بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم آمنت بالله توكلت على الله التزمت بالله واستجرت بالله واستعنت بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله الحمد لله القديم العزلي الباقي السرمدي الظاهر في باطنه والباطن في ظاهره الأول في آخره والآخر في أوله ولا إله غيره لك العزة لك الملك والملكوت والجبروت واللاهوت والهاهوت لا إله إلا هو لا إله إلا أنت لا إله إلا أنا والصلاة والسلام على دعوة إبراهيم بالختمية وبشارة عيسى بالختمية مولانا محمد سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آل المحجلين وأصحاب المبجلين وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته hati yow borom bi nga xam ne yaay ki pekkeew waaye yaay ki ndar képp yow ilahu samawati wal ard yow mi borom mashiatu di borom iradatu yaay borom sañ-sañ yaay borom coobere yow yàlla mi aji njëkk amoo tàmbali ca cay yow mi aji des amoo jeextal ba dappet yaay ki làqu benn dàng ci biti yaay ki feeñ benn kunus yow borom yaay njëlbeen ci sa mujj waaye yaay aji mujj ci sa njëlbeen la bidaaya li azaliyatihi wala axira li daymumiyatihi yow yàlla sa dawaam du mu sa jeex mukk boo tàllalee sa loxo ne ci yàlla ngay yootu romb nga ko ngir moom yàlla moo fudd loxo bi boo yuqooloo ne yàlla ngay séentu doo ko gis ngir ci kawam nga taxaw boo téenee na yàlla ngay xool yàlla mooy sa suuf boo yurndoo na yàlla ngay xool doo ko gis ngir yàlla mi ngi sa kaw mooy ki la tiim boo gestoo doo yem ci moom ngir yàlla moo wëlbati sa ndong kon diggante kaw ak suuf kenn nekkul ku dul yàlla lii lépp yàlla la yàlla rek mooy yàlla ku dul yàlla du yàlla lii lépp ay mazahir la kenn dong wujudu huwa wujudul wujudi mooy yàlla subhanahu wa taala mooy kenn mooy benn mooy lenn yow yàlla sa jaam bi kese yem ci mi ngi nii abdullahi kese mi ngi toogoon ni ànd ak ay boromam ibadullahi di la bàkk di la kañ di la jiin di darangu di sukk di pat-pati sa kanamu tëy tëgi xam ne kamal yaa ko yor jalal yaa ko yor jamal yaa ko yor azamatu ak kibriyaaw du cëru kenn ku dul yow haybatu ak bahaaw kenn yoru ku dul yow yàlla yow yàlla laa ilaha illa allah la nekkul ci lu wéy la nekkul fii ñu toll la nekkul fii di dikk ilaha borom boo xam ne jaamu ko dina jur njëriñ ñàkk koo jaamu di jur lor amul budd yow yàlla ñu ngi lay ñaan nga xoole ñu bët bi nga xoole woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
boti ne gërëm naa la dootuma la xalab mukk bëgg naa la dootuma la bañ mukk awma benn bunt bu yegsi ci man bu lu ko jaar ci yow Seydina Muhammad anta baabullahi xaazinu fadlihi lii la cheikh al islam waxoon bàyyi ba mu demee ba Màkka ci diiwaanam ba tiim yonent bi daf ko ne dabaj ne ko anta gis na ko anta mu xaataba la anta yow mii xayru xalqillaahi baabullaahi yaay buntab yàlla bi xaazinu fadlihi mboolem mangasinu xéewalu yàlla yi yaa ko yore kenn du yegg ci yàlla bul nga jaar ci Seydina Muhammad foo jaar ak ku la fa jaarloo bu la wonoon Seydina Muhammad wor na la wuruj na la kenn rek la ci mbindaafoonu yàlla yi dootul tollantikoo ti mukk moo tax benn bindkat bu mag du jullit ñu ko tuddee Michael Hart mu bind benn téere ànd ci téeméeri nit nee na ñii ñooy ñi nga xam ne dañoo éternel deewuñu boo gëstoo yem ci ñoom te moom du jullit waaye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la jël teg ci kaw soo ko teg Newton ki gisoon ne ndeke suuf si lépp lu nekk ci kawam daf koy xëcc Newton mu soog a andi Seydina Isa alayhi salaam te moom du jullit lu tee mu jël Isa teg ci kanam waaye Isa dafa motul ba ma ko waxee chrétien bi daal di tiit lool mer de Isa motul lii wax naa ko ci kanamu Jean Paul II moom polonais la woon pap yépp daanaka daawuñu bawoo beneen bërëb ci àddina ki njëkk a nekk pap te jóge beneen réew moo doon pape Jean Paul II moo ñëw gannaaw pape Jean Paul Ier moom mu ngi jóge dëkk ñu ne Pologne seen capitale mooy Varsovie ba mu demee Benoît XVI soog a ñëw moom allemand la ba mu demee la soog a ñëw mooy ki fi nekk François wala Francisco moom argentin la waaye toog naa ci kanamu Jean Paul II ma wax ko li mu ne ma lu tax nga ne Isa motul mu ne ko Isa genn wàllu gi rawxaan la genn wàllu gi di nit kon kenn mënut a roy Isa boo royee Isa rek nga daana mun nga koo roy ci yu nit mooy yaayam Mariama waaye munoo ko roy ci wàllu Jibril bi ëppoon ci moom ruuxu Seydina Isa Isa bu laalee ku gumba mu gis kan moo ko mun ci yéen ah Isa bu laaloon ngaana ay baaraanam jebbi Isa bu laaloon tëx mu dégg Isa bu laaloon ku dee mu jóg Isa fàttaliku leen fata masala laha basharan sawiyan mooy alamu tamsil alamul jusmaani alamu ruhaani alamu tamsil rawhaan soppeeku doon jëmmu nit naka Jibril soppeeku na ay yoon ñu gis ko muy nit Mariama ba mu gisee Jibril dafa tiit na ko man du ma gànc de du ma caga de man jaamob yàlla buy sàkku sellal la mu ne ko déedéet man du ma góori kaw suuf man malayka laa damay dund aalamu tamsil dama jóge ci rawhaan nekk di mbindeef di nit fata mas mooy aalamu tamsil fata masalalah basran sawiyan moo tax nit tam dana soppeeku de moo am na man maa ko wax nit dana soppeeku rajo Dunia mi ngi nii def ko direct lii may wax kilifa gi jóge Dunia mi ngi may naan léegi ñu ngi lay déglu ci àddina bi rajo Dunia direct la jël ana fil bi dox diggante sama toogaay bi ak Chicago ca États-Unis ana ban fil moo dox diggante fii ak São Paulo ca Brésil ana ban fil moo dox sama diggante ak Malta ca capitalam di Valletta ca gan diggante Libye ak Italie tey ñu ngi jàpp rajo Dunia di ma déglu ana fil bi kan moo defar loolu nit dana gën a nekk dëmm kooku déedéet kon Isa mi ngi noonu la Isa dafa motul xaajam bi nit la jusmaani la xaajam bi rawhaan la bërëbu nit bi
mun nga koo roy foofu waaye béréb bu rawxaan bi munoo ko roy foofu la ki mot mooy Seydina Muhammad am na ndey am na baay muy jëf-jëfu nit ñu ko ciy roy muy julli di yokk mu sujud baada salaam muy julli di wàññi muy sujud qabla salaam muy julli di boole wàññi ak yokk mu sujud qabla salaam wàññi ak yokk bu dajee ci julli qabla salaam ngay def yaa rajul tente moom moo nekk usulu diin moo tax ma koy laaj moom moo ma mujj ci téere yi noonu la Cheikh Yaqub yal na yàlla fay la li nga wuti yal na ko yàlla may yaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon mbir maa ngi noonu la marakay xaat Seydina Muhammad la jiital kon mbokk yi Muhammad mooy jëmm jooju nga xam ne soof na yàlla lu ni moom amat suub na yàlla lu ni Muhammad di dikkaat Muhammad càppaacooli la benn la woon ci mbindab yàlla dootul tollantiku Muhammadun basharun laa kal bashar bal huwa kal yaquutati bayna alxajar xeer ya la jóoru lay melax ca biir lan la jamaa la xeer ya mooy mbindeefi jamaa ba mooy Seydina Muhammad doomi amanate boobule kenn dootul mel ni moom alhamdulillahi rabbil alamin bañ yàlla boole ci ummatoom ñu gëm ko bëgg ko topp ko yal na yàlla fay leen lépp lu yàlla ci ngëneel ci ay xéewal ci ay mbaax yal na wala ngaan ci kaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee nañu ku ji ngelaw ku ji ngelaw cell weer ngay góob dégg ngeen ko waaw ngelaw lu mu gaaw cell weer gën ko gaaw kon yooyu yàlla ñu ngi jiw ñaan la na nga ñu fayal sa bopp bu ñu boole benn malayka nga baawal ko ci ko Seydina Muhammad sahaaba yi taabiina yi bekkaru yowmal qiyaamati tey ñu ngi dajaloo nar a yeggali téere bi yàlla bi téere bi nga xam ne mooy xablullahil matiin bu moom yàlla bu dëgg këkk gi boo ko téye aljana ngay téere ji yàlla nañ ci yàlla boole mooy nuurullahil mubiin leerab yàlla bu biir bi boo ko toppee foo teg sa tànk muy foofu moo tax baay Mawlana Cheikh Ibrahim nee na iza saara xayru naasi sirtu waraahu fa in xalla yowman fal masiru baidu man bu yonent bi tegee tànkam ma teg bu teggee ma teg bu taxawee man dootuma am jëmuwaay aw ma ko may roy mooy Seydina Muhammad moo tax ma ko tuddee safi rasulullahi nee na boo jëloon appareil bi caméra bi nga ne ko tay photo ma boo génnee cliché bi doo gis kenn ku dul yonante bi waaye doo gisaat barahama ngir jeexam ci Seydina Muhammad yal nañ ko yàlla fayal yaa rabbi te suñu góor yàlla yëpp nii la mel boo demee ci magam Baay Xalifa Ñas boo demee ci wayjuram maam Alaaji Abdullahi boo demee ci wayjuram xaadim xayrul xadim sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba ki nga xam ne dundam gépp ci suuf la tëdd di teg kaamil ci kaw lal bi yaa kitaabi anta habibi yow sama téere yaay sama xarit yaay sama soppe benn bés Blaise Diagne ancien député dafa ñëw seeti sëñ Touba ñu toog bu koo gis mënuñ ko gis ñu jékki-jékki dégg ay xale yu yëkkatee seen baat ci alquran fekk ndeke dañoo mokkal alquran ba bind ko di andil kaamil sëñ Touba mu dégg ñu yëkkati kaamilu yàlla bi sëñ Touba dafa bàyyi lépp lu mu nekkoon fëx di gàttandu xale yi tuuti tubaab bi àndoon ak Blaise Diagne ne ko suba ba léegi ñu ngi ko bëgg a gis mënuñ ko gis xale yu tilim yi mu ne ko déet xale yu tilim yii ñoo ko xañ jàmm liñ ko andil bakkanam la ko jaayee di alxuraanu yàlla bi ne ko toogal saa suñu wooyee rek ñu dem wuyu ko waaye sëñ Tuubaa lii ci la jëlee lat ko lañ daal di ko ci sotti teg ko ci kaw lal bi moom mu tëdd ci suuf boo jëlee alxaji Malik Si noonu boo jëlee maam Limaamu Laay noonu Cheikh Omar Fuuti noonu Sirajuddin Muhammad Saïd Ba ca Medina Gunaas noonu la
kon ñu ngi ñëw di motal ci téere bi yàlla bi yàlla bu ren doon atam bu mujj oustaz jërëjëf man maa ci nekkoon ci jamonoy sëriñ bi ba muy wàcc liggéey gërëm na yàlla nañ ko fekk aljana ci biti laa doon toog aw ma ban aw ma ventilo ma jàkkaarloog fii bu ma sànnee tufli rek deret moo ciy génn ngir sama baat ni ma woowe ñi ma wër yépp du passé ñaar fukki nit ñi xamuñ lu may wax sax ngir olof laay wax te ñoom ay bambara lañ waaye taxul ma xaddi taxul ma toqi te jumaa ji fees na tepp kenn amul foo teg sa tànk yal na yàlla xeeb dolli ñi fi teewu yépp yal na aljana di seen kër yàlla bu kenn texe di yàlla musal leen ci ñàkk yàlla may leen alal may leen teraanga ba du ngeen wéeru ci bosi kenn lu ngeen jur yàlla na tekk te barke ni ñu toogee ne ci biir jumaa ji yàlla nañ toog di xaar yonent bi ci buntu aljana gàttandoo ko laa ilaha illallah muhammad rasulullah jéggi siraat kenn ku nekk mu won la sa kër foofu dinaa ko leeral ngir ngeen am courage lool ba may toog ci ron kaasiya bi di firi bu ñuy def bernde du passé 10 000 francs lañ doon jënd kobo wala yaaboy def ceebu jën rek booba doole nekku togg ko benn bool góor ñi benn bool jigéen ñi jeex na tey ñaata nag lañu rey bu leen dem te xéewal wu leen de ñaan naa yàlla secret góor yàlla yi yàlla na ko yàlla def ci añu tey bii am na ñu ciy xéewlu ngir barke bi sax waaye am na doomu aadama yu fi toog li leen fi toog la nañ dégg baatu yàlla jeex na buñ bare ñu koyte ak seen xiif ñibbi am na ñu fi toog nañu gis ngay wax rek ñu xam ne feebaroo dara jotu la seen xel dal ñu delluwaat seen njaboot wallahi yàlla bu yàlla tax seen yaakaar amiin yaa rabbi alhamdulillahi rabbil alamin yàlla bu yàlla tas yaakaari yàlla bu yàlla tas yaakaari yàlla bu yàlla tas yaakaari bi jaahi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam naa damay def ixtisaar waa ci li ma leen doon wax te ba may toog ci ron kaasiya bi ñaar fukk di ma wër fekk université yi gën a mag ci àddina def naa fa conférence naka ni ma ko doon defee Dakar daaw ak ren daaw ma def université bi l'islam et la jeunesse ren ma def l'islam et la science te noonu laa ko defoon Hongrie dans les pays Balkans Hongrie noonu laa ko fa defee ci jumaa yi ci université yi ay xaaju million wër ma ca Hongrie ca Bulgarie ca Albanie awa ex Tchécoslovaquie ex Yougoslavie ma ñuul man kenn di biir ci biir ñu xonq ñi waaye di leen won ne li sëñ Tuubaa wax lu mooy dëgg rek ñuul ab kenn taxul nga doon ko yées ci Masaalikul Jinaan walaysa yujibu sawaajul jismi shafahatal mari wa suul fahmi sëñ Tuubaa leen sama ñuulaay gi danaa tëbëg moom ba ñëpp seen ma ci kaw wallahi def na ku mag nekkoon secrétaire général bu OIA benn mbootaay la bu tas ki ci njëkk a falu bàyyi la ci man ñu ko dee Mouhamed Teli Diallo ca gannaawam ñoom Edem Kodjo William Eteki Umumba Idi Umaru ci ginnaaw lañ ko de Union africaine ñu jox ko Alpha Omar kooku nee na bu ñu toppoon xalaatu Sëriñ Tuubaa yi mu ne ndégg na Afrique xiif jeex na fi ndóol jeex na fi Sëriñ Tuubaa li mu gëm mooy amanu wa amilu saalihaati jaamu leen yàlla liggéey leen ñun nag dañu liggéey da ngay dem ci kër kenn mooy liggéey juróom-ñeent di lekk kañ la ñuy am jàmm suñu kilifa yi balaa ñuy falu ñëw di toog ci ron mbaar yi boo tànqee ci ndaal bi mu naan bu demee ba falu mu changé numéro téléphone am oto mu tent ko mu ñuul dootoo ko gisaat mu kon kooku nu muy dimbale population bi du ko mën a dimbale John Fitzgerald Kennedy ñu ngi ko rey le 22 novembre ca Dallas ci diwaanu Texas moo doon naan américain yi kaay leen xool sama kanam bi dafa am lëgët
damay bañ ëllëg li ngeen ma sas pour ma liggéeyal leen ko ma sori leen du ngeen gisaat lëgët bi keneen di leen ko nettali xam nga kii du daw population moom John Kennedy moo doon yuuxu ne américain yi kaay leen xool sama kanam bi dafa am lëgët damay bañ li ngeen man na ma may président ma leen di liggéeyal ba dootu leen jege ba gis sama xar kanam bi te yéen laay liggéeyal xam leen ne du man maay seen sang waaye sayyidul qawmi xaadimuhum sang nit ñi mooy seen mbindaan ba yal na yàlla dimbale yàlla kon kii moo doon def ay conférence ci université yi moo toogaat ci ron garabu kaasiya ñaar fukk dong wër ko waaye muñ naa ko ba tey ji ndigalu way ju rek laa toppoon kon maa ngi leen di ñaan sa way boo andi woon agrégation boo andi woon doctorat andi licence nga andi maîtrise mu ne la bàyyi ko defal li bàyyi ko nga def loolu nemmukati lem bu nemmee bi ay potom fees mu sànni ko lu mu topp moo dàq lem kon ganaar bu joboot du defal ay cuujam sax su leen di lor kilifa lu mu la defal jig na la ba ma ko joxeñee diplôme yi dafa ne bàyyi ko daf lay tardel ndax da ngay foog ne ku amul diplôme bi du sa nawle te li nga jàng ba am ko téere la bu nit bind te la mu xam yépp bindu ko al ulum fi sudur la fi sutur xam-xam ngi ci dënn góor yàlla nekkul ci këyit yi yal na yàlla fay ko yaa rabbi maa ngi nuyu presse bi ni ko Cheikh waxe ndeysaan mi ngi may déey xam naa dafay bañ ma déraper mi ngi naan sëñ bi dañ la jël direct ci dunya nay dunya lu ngeen xëcc yàlla na jegeñ lu ngeen dàq yàlla na sori seen positif yàlla na baawaan seen négatif yàlla na daw bàyyi leen Walf alalu waa kër Baye Khalifa la wallahi ëppale wuñ ma ci déedéet Baye Khalifa njabootam lu mu moom sama alali bopp la waxatuma nag lu cheikh al islam moom safi rasulullahi ambassadeur Seydina Muhammad sànq maa ngi waxal kenn ci njabooti Baye ci kër gi ma ne ko am naa loo xam ne ci Baye ma ne téeméeri taalibeem bu ñu taxawee sañ naa ne xanaa ñaara ko ci am bu dul jamonoy aj Màkka Baye kenn mënut a gis mbaggam ci biti Baye moo bëggoon sutura dafa doon sol lu rafet benn bés bu dee aj Màkka la ne bu armalee dana gis mbagg bi benn bés ma ànd ak Cheikh Ibrahim mooy turandoo Cheikh Ibrahima bii xariti Baye loolu ñu ngi toog Baye dafa amoon benn muus daf ko doon jox soow bu neex soow bi këpp ci kaw mbubbu Baye kenn ci yaay daara yi mënuma ko tudd waaye ca kër ga moom rek moom moo am ay njaboot yu jigéen kese amul njaboot yu góor al ishaara takfi man aqal junj doy na ko xelu kooku dem andil Baye turki Gambi Saara waaye ci saasi Baye ci la summee bi mu soloon ma gis mu ngi sol li waa Gambi naan genso xam ngeen genso suet ma mu teg ci beneen bi mbaadu li ma ko gis moom la ma yàlla dimbale tey gisaat lu araam yomb ma mbaadu li ma gis jëmm Baye moo ma dimbale tey ba bët yi mënatul gis lu araam bu ma gisee meego cigarette léegi damay tiit ndax ñu ngi tox duma di gis toxkat waxatuma la bële waaw danaa def juróomi weer du ma génn te dara jotuma sama oto chauffeur bi daf koy génn tàngal ko dugalaat ko kon na ngeen di jegeñ góor yàlla yi noo gën a jegeñee antenne noonu ngay gën a amee réseau noo gën a soree antenne noonu ngay ñàkkee réseau suñu tëbb yàlla na gën a dollee ko Almadina Saloum FM yi Cheikh tudd yëpp benn nga fàtte mooy Dental FM ca Vélingara Casamance alhamdulilah rabbil alamin waa Gaabu Kansala maa ngi leen di ziyaare waaw xamagu leen waaye tuuti leen de déedéet yal na yàlla fay leen yàlla bu yàlla tas seen yaakaar Croix Rouge jaa ngeen jëf
ni ngeen di sàmmee ummatu Muhammad yal na yàlla sàmmee leen lu ko raw. sama mbokk chauffeur yi jaa ngeen jëf yaa rabbi yàlla ku fi jóge yal na am augmentation yal na am avancement. sama doom yi sama sët yi gendarme yi taxawaay bi metti na daanaka yéenay tax may gaawantu nii soo ba léegi ñu ngi taxaw ñépp ñu ngi toog di noppal waaye ñoom xamuñ loolu ñu ngi dar sama oto bi rek waaye ngeen dalal seen xel wallahi ñi samay soppe rek lañ. protocole bi na ngeen di wàññi bàyyi leen nit ñi yegsi protocole bi na ngeen di wàññi bàyyi leen ñuy yegsi lu yàlla def rek nangu naa ko wallahi yaasuma ko nan naa si am nañu jël gaal bateau traversé géej gi am nañu jël avion ñëw kenn gi nii di ma xool Argentine la jóge ne foog sama tafsiru nijaay dama koy teewe yal na yàlla fay la. ñu xonq yi ngeen gis ci kër gi ñii Amérique lañ jóge New York ñii ñu ngi jóge Paris ñii ay oto lañ jël ñii ay sareet ñii gis ma rek moo leen di doy kon na ngeen leen di bàyyi may saafonte ak ñoom at ba at rek la du wàññi dara yi ngeen di xalaat yëpp lu yàlla defee man gërëm naa lu yàlla dogal ci man rek yematuma ci gërëm waaye nangu ndogalu yàlla ci laa ne. bu leen fàtte Seydina Omar dañ ko boom ci biir juma bu leen fàtte Seydina Ousmane dafa tiim kaamil bi di jàng foofu lañ ko boomee bekku ñu tuddee Abdullah bun Saba mu tëb taxaw ci ay faaram ba mu damm ci ñett te mooy Zunnurayni borom ñaari leer yi. Seydina Ali karamallahu wajhu ba muy julli ji ci diggante bi lañ ko boom Al-Hasan dañ ko posone Al-Huseynu dañ ko rey yaram baa ngi Karbala waaye bopp baa ngi dox ba léegi boo demee ci Baabul Faradish ca Dimask am na fu ma siyaare ñu ne boppam fa la nekk luy tiis la. boo ñëwee Asqalaan ci Palestine am na fu ma fa siyaare ñu ne fa la tëdd boo ñëwee Caire Cheikh Ibrahim am na ci benn photo am ñu ne fa la tëdd Qahira ba léegi bopp setu yonent baa ngi dox. Samori Touré noonu lañ ko boomee Cerno Alpha Yaaya Diallo noonu lañ ko boomee awa yëpp alhamdulillah seen xel na dal lu yàlla dogal ci man leen nangu naa ko yow ma ci nangu waaye dinaa ko muñ yow ma ci muñ ba waaye dama koy gërëm ridallahi fawqa kulli shay ridallahi fawqa kulli shay wallahi alladi la ilaha illa hu la ahtaaju min allahi illa ridwanu bugguma ci dara ci yàlla budul ngërmandeem rek wa ridwanullahi akbaru waaw ngërmande yàlla moo ëpp lépp li may ñaan ci yàlla rek mooy bés bu ngeen may gunge bàyyi leen ma wax wallahi bu ko yàlla defoon suba sax baax yéen ñëpp xam ngeen fi ma jëm amul kenn ci yéen ku ma bañ yéen ñëpp bëgg ngeen kon li Cheikh Ibrahima wax li ma dugg seen xol doy na ma bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad bismillahi maa ngi sukkandiku ci doole yàlla bismillahi maa ngi jiital yàlla ci sama mboolem addu ak sama mboolem jëf bismillahi bu yàlla sampee kenn du sempi bismillahi bu yàlla sempee kenn du samp bismillahi yàlla mooy kaw gu dara tiimul bismillahi yàlla mooy ron gu dara suufuwul bismillahi yàlla mooy penku bi amul sow bismillahi yàlla mooy sow bi amul penku bismillahi yàlla mooy bët saalum bi amul gànnaar bismillahi yàlla mooy bët gànnaar bu amul bët saalum bismillahi yàlla bismillahi yàlla bismillahi yàlla bismillahi baa boobale moom la ñu tuddee nuqtatul intilaaq mooy benn tomb bi ñépp di wut ba léegi mooy an nuqtatu al markaziya lépp ci moom la jóge ahadiyatu wahdatu waahidiyatu kennam nga bennam nga lennam nga
moom la tubaab bi naan le Big Bang. Big ci anglais mooy ngand, Big Bang. wal fajri dóor gi njëkk gi nga xam ne aljabbaar ci la dóoree, alqahaar ci la dóoree. Muhammad feeñ di alxaqiqatul muhammadiya, waaye mu feeñ ci Muhammad alwaahidiyatu muy mboolem mbindab yàlla bi, minal azal ilal abad. tomb boobu mooy Big Bang, waaye big bi dañ ko waroon a jële ci big bi jox ko biiga bi gën a ngand, waaye dañ ko waroon a jël ci biiga yóbbu ko ci biggest bi gën a ngand. biiga biggest ci anglais bi rëy bi gën a rëy bi gën a rëyati, mooy tomb boobu moo éclaté, mooy baa boobale. téere yépp mu ngi ci tawraata, linjiil, zabuur, ñetti téere yooyu yëpp ñu ngi ci alquran. alquran yëpp mu ngi ci fatiha, fatiha yëpp mu ngi ci basmala, basmala yëpp mu ngi ci tomb boobule. képp ku ko xam nga yàlla, képp ku ko xamul boo wootee xam yàlla xamoo yàlla. kooku la ñu tuddee saalikun abtarun wala majzubun abtarun, kële maxluub la kële mahjub la, kenn ci ñoom ñaar xijaabam yëkkatikuwul. li ma wax yéen ahlul fanaaw xam ngeen li ma bëgg a wax. fanaa u ñëw fil afaali, fanaa u ñëw fi sifaati, fanaa u ñëw fi zaati, aynul baqaay soog a ñëw nga ne jàkk nekk yàlla. wax ma ne gis yàlla de yàlla ngay nekk. man kaana lillaahi déedéet kaana allaahu. waaw gàtt na leen ko rek, ku nekkal yàlla yàlla nekkal la, ku nekkal yàlla di yàlla, ku nekkal yàlla di yàlla. iza arada allah jeex na. alif boobu ci kaw moom rek moo am alif ci kaw tomb. alif boobu la ñu tuddee aliful wusuul. dikk na ñaari béréb ci alquran, wal fajri wa layaalin asrin. layaalin muy juróom benn fukk ak benn, déedéet muy juróom-ñaar fukk ak benn. juróom-ñaar fukk ak benn, juróom-ñaar fukk bi 70 mooy kun alamul amri. yàlla du jóg di fekk dara. innama amru zaada shay'an yaqul la kun fa yakun. yow yaay jàkkaarloog télévision ngay def ni mu tàkk nii mu fay nii mu leer nii mu kii. yàlla déedéet, naawal mu naaw, cëppeelul mu cëppeelu, waxal mu wax, deel mu dee, dekkil mu dee. innama amru zaada shay'an yaqul la kun fa yakun alamul amri. moo tax layaali juróom-ñaar fukk ak benn boobale. waa naxwu dañoo na jamu la, du jamu de aluful wusul la. jamu la ci zahir, waaye aluful wusul la ci baatin. wala yaalin asrin. ak fan subhaanallazi asra bi abdihi laylan, alif ñëwaat na. yéen waa naxwu ñu ne aliful itimaad la, waaw ci zahir, waaye mooy aliful wusul bi nekk ci kaw bismillahi rahmaani rahim. ci ngay jaar ba yegg ci yàlla. minallaahi ilallaahi, anillaahi fillaahi, alallaahi ma allaahi nag jafe na de. boo jiiteelee yàlla rek foo dikk fekk mu yaatu, waaye boo jiitoo rek doo dem de. pitax bu jiitoo beeskat ci sën dafa yàgg. dégg ngeen wolof bi, pitax pitax bu jiitoo beeskat ci sën dafay yàgg, waaye bu bàyyee ba beeskat bees bu ñëwee daf koy jël ak sagoom. Muusa lan la waxoon? inna ma'i rabbi. inna ma'i la jiital, boppam la jiital ne rabbi. moo tax balaa muy dikk ay nitam dem di jaamu xërëm. inna ma'iya boppam la jiital ci yaaw mutakallim ba soog a andi rabbi. am na sens bu ne woon allahu rek foofu lay lakk ba jeex. uluhiya dafa métti, moo tax mu jël rububiya rabbi. waaye Muhammad dafa ne inna allaha ma'ana. Aboubacar dalal inna allaha dafa jiital yàlla, moo tax ba yowmal qiyaamati l'islam dafay raw rek. man maa waxoon 2050 dana fekk l'islam yegg 2 milliards et demi. tuutee ci des. gisoo ba ñu tojee réew mi ñu tuddee Syria
Syrie dañoo foog ne dañoo tëgg réew moomu déedéet l'islam la ñuy tasaare ji ay millions gi ay ñetti millions gi syriens ay jullit ñu naan laa ilaha illallah muhammad rasulullah tey ñu ngi dugg Angleterre ñu nekk ay réfugiés tey ñu ngi dugg Allemagne ñu ngi dugg Autriche ñu ngi dugg Norvège ñu ngi dugg Grèce Suède ñu ngi dugg Italie ñu ngi dugg Portugal ñi ëllëg seeni doom foofu la ñu juddoo waa foofu la alquran nekk seen dënn te doomu réew lañu bu ëllëgee ñu nekk ay député jullit mënuñ ci dara ren Angleterre maire bi lan la London Sadiq Khan jullit la ren lañ ko nommé mu nekk maire bu Londres te Dakar ñaata yoon la mën a génn ci Londres te moom jullit la gis nga ni yàlla di yaatale l'islam Europe gi waxuma yépp de waaye li ci ëpp dina ne laa ilaha illallah muhammad rasulullah waaw li leen sonnal ñoom boo gisee tuub du gaaw ci ñoom ndox mu xonq bi mënuñ ko bay xam ngeen ndox mu xonq bi waaw ak jigéen ñi di sol yu gàtt di leen romb ñu leen di yërndoo yi ñoom mënuñ ko bàyyi ak yu ni mel riba bi seen banque yi di def ba tey ñu am crise mondiale waaw kon bismillahi rahmaani rahim delluwaat allahu foo ko daggee mu wax allahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum nga dindi alif bi mooy lillahi maa fi samawaati wa maa fil ard nga dindi beneen alif bi mu doon lahul mulku wa lahul hamdu nga dindi laam boobu mu doon qul huwa allahu ahad huwa boobu damiru sha'na la amul fu muy dellu huwa luy mbir tey mbir waaw huwa luy mbir tey mbir waaw kullu yawmin huwa fi sha'nin yubdihi la sha'nin yunshihi bés bu nekk yàlla génne leneen loo xam ne xamuñ ko woon sosu ko yàlla pare na allama aadama al asmaa kullaha lépp moo ñaale na ko ak aadama am na ci téere yoo xam ne allahu bam fa wàccee duñ ko bindee allahu ñu ngi koy bindee te maa ngi ñëw am laxala mudu mooy allahu muhammadu am na fu mu ñëw bàkkamadu lañ koy wax bàkkamadu boo ko wàccee 66 la allahu 66 la am na fu mu wàcc ci yenn téere kaxyaalin lañ koy wax kaxyaalin boo ko bindee 66 la ba tey mooy allahu rahman rahim rahman li ci biti yépp teraanga yàlla bu mu jox ummatu muhammad la rahim li ci biir yépp teraanga yàlla la bu mu jox ummatu muhammad rahmaani njëlbeeni rahimi mujjantali rahmaani wéral ñi feebar rahimi gindi ñu jubadi rahmaan bii am la fi xaasihi bii doon xaas fi aamihi mun ngaa ne allahu rahmaanu waaye mu noon rajulun rahmaanu waaye mun ngaa ne allahu rahimu mun ngaa ne rajulun rahimun dégg ngeen ko waaw mun ngaa ne rajulun rahimun allahu rahimun waaye rajulun rahmanun déedéet allahu rek mooy doon rahman dégg ngeen ko maa ngi nuyu woykat yi fi jaaroon doon def xasaay di ba may sànni rongoñ teyuma ko maa ngi jéggalu jigéen biñ doon jël bayitam di rabitul adawi dama jóge Bagdad di dem Basra di ko siyaare ji bàmmeelam ni maam jaara bu so nekkee fii yal na yàlla taas ci barkeem soxna Asta Waalo ni mu nekkee Sénégal fii di yaayu maam jaara tëdd ci naaweel yooni mbir kilaan maam Faatumata Wàdd Wele yaayu Maodo Malick yal na yàlla taas ci barkeem ca gaaya ca waalo soxna Aysatu Janqa di way juri Mawlana Cheikh Ibrahim soxna Aminata di way juri Baay Xalifa dimbale leen ma waay soxna Kumba Ndooy di way juri Limaamu Laay ca Yoof
rabatul adawi noonu la mel ci réew yooyal wallahi ma jóge Bagdad ba mu ñëwee ba jegeñ dëkk bi ma daal di wàcc booba des na 15 kilomètres dama koo dox ba ni ma duggee Basra wallahi dama koo dox ba ni ma duggee Basra def ay fan di fanaan weti bàmmeelam moo tax jigéen gu sut ay góor la ba njëkkatee li muy wax ak yàlla rek naan yàlla man ragaluma la dama laa nopp mu wuutu tiitaangaam def ko ak nobel du caaxaan de mbëggeel du caaxaan de moo tax yàlla nanguwul boole ci ay turam nobel nangu coo boole mbëggeel daf ko junjee mujibu rek 55 ndax mahabbatu 55 la mawaddatu 55 la mu xam ne bu àndee ci turam yi mahabbatu wala mawaddatu rek mbëggeel wala nobel dafay rey nit ñi mu daal di mujibu boo bindee mujibu muy 55 wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu ida daani daawata daa ida daani ajaba yujibu mujibu kon dégg ngeen ko waaw ma gaawal rek ngeen mën a añi rahim mbokk bëggoon naa ko romb rek ngir yërëm ñu ngi taxaw waaye rahim yéeme na de ñaari latif moo tëdd ci biir te benn latif rek sottil na àddina latif 129 la mooy taalibun matlubun kii sàkku ak li muy sàkku lépp mu ngi ci latif latif 129 mooy mu'ti 129 loo ci wax yàlla mu jox la ko mu'ti 129 latif 129 ñoom ñaar ñëpp kiif lañ ñaari latif mi ngi doon 258 rahim 258 la yéen a ngi ànd ak man rahim raaba 200 la xaabi 8 la yaabi 10 la mimba 40 la kon rahim 258 la ñaari latif 129 fois 2 mu jox la 258 moo tax latif nitu yàlla bu ci tàmbalul ci ngay mujjee latif boogale boo ko dóoree ci kaw 15 129 fois 15 129 fois 15 mu jox la 1935 mooy secret bi ñu naan woon nuurikal mu talsam ci jawahirul maani talsamam ba mooy ahlala masin ak nasabin xaxtarisin loo ci wax yàlla mu nangu kon seen addiya la 1935 aajo boo am ba ñëpp ne lii du nekk def ko rek mu nekk da nga tabax lu kenn dul tabax doo dékk buur loxo mu président nii ministre nii député nii ambassadeur nii déedéet da ngay ñuqi di joxe rek yal na yàlla may leen ngeen ne ñuqi di joxe amiin yaa rabbi boo demee ci jawahirul maani wa nuurika ñii ne wa sirruka al mutalsam ba yàlla abrégé ahlala masin ak nasabin xaxtarisin 129 mooy latif fois 15 mu jox la 1935 talsam ba secret ba du damay dévoiler ay secret de wallahi déedéet du jaay xam-xam de wallahi du ngistal waaye man bugguma kenn jóge fi te jëriñoo bugguma kenn jóge fi budul ngay kandiya ci saalum mooy lamp kolmaan foo nit mu dem na ngeen ko jëfandikoo 1935 aajo boo am nañ ko ci def ahlala machine ak nasabin xaxtarisin mooy latif fois 15 waaye sëñ bi fan la jëlee 15 bi astaghfirullah taalibi bi fan la jëlee 15 bi alkamalu lillah 15 bi fan laa ko jëlee suuf si buum yi ko wër tàmbale ca bopp ba ca ndëggu tànk bi mi ngi tàmbale pôle nord ba pôle sud 360 la ci ay buum 360 boo ko diviser ci 24 heures guddeeg bëccëg 360 divisé par 24 moo lay jox 15 kon boo ko dóoree day mel ni guddeeg bëccëg bi yaa ngi jaamu yàlla waaw leer na 15 maa ngi noonu buum yi nga xam ne ñoo wër suuf si 360 la ñetti téeméeri buum la ak juróom benn fukki buum
360 guddeeg bëccëg 24 heures la boo jaamul yàlla guddi nga jaamu ko bëccëg suba ngoon munoo génne 24 heures bi 360 lignes diviser ko ci 24 heures mu jox la 15 ndax buum yooyu diggante buum bu nekk ak moromam pour mu jaar ci kanamu jant bi 15 minutes lay def buum bu nekk talaayam 4 minutes la 4 fois 15 mu jox la 60 tiers muy benn seconde 60 secondes muy benn minute 60 minutes muy benn waxtu 24 heures muy guddeeg bëccëg kon leer na 15 baa ngi noonu rek lii laa bëggoon leeral ci université bi te aw ma jot leeral ko ñu naan musallas Ghazali la wallahi du musallas Ghazali li Seydina Ali moo ko génne woon Ghazali daf ko jéggi Seydina Ali la te yonent bi moo joxoñ Seydina Ali mu ne anta baabul ilm wa ana anta madinatu ilm wa ana baabu yow yaay néegu xam-xam man maay buntu ba anta madinatu ilm aliyu madinatu ilm wa ana baabuha wa ana jërëjëf kontaan naa lii laa bëggoon di ngeen di wax waaye bés bu ma nekkatul ñu dégg seen baat ci biir sëñ bi ba mu juumee doomam moo ko yeggal dem ba dugg université nag toog sa wetu papa ana madinatu ilm wa aliyu baabuha jaa ngeen jëf yal na yàlla yokk leen xam-xam yal na lii lu ma neex la parfois danaa jéem a bàyyi yoon seet ndax am ngeen tolluwaay wala amu leen tolluwaay waaye sant yàlla fekk du njuumte ci man waaye danaa juum lu xam sama njaboot gi fan lañ toll ci njàng buñ ma tontee comme tontu nañ ma xam naa ndekk li ma doon wax sànniwu ma ko yal na yàlla yokk leen xam-xam bu ànd ak ragal yàlla kon ñu dem xul waxal huwa luy mbir tey mbir allahu yàlla ahadun kenn la ahadun ahadiyatu kooku yàlla rek cëram la waxdatu kooku mooy Seydina Muhammad alxaqiqatu almuhammadiya waahidiyatu mooy addina bi yëpp l'univers ahadun du am alif ak laam mukk nakira la bu dul maarifa mukk kenn du xam yàlla bu dul nga dellu ci yàlla yàlla na yàlla fay yàlla amiin laa yaarifu llaha illa allah fattaidu fa diinu diinaani imaanun wa ishraaku leer na ngeen may ma nag ma leeral dara foofu ci ahadun bi ren ñëpp dañoo jullindoo ah n'est-ce pas ah ñëpp dañoo jullindoo ci ban bés la àllarba am na ñu doon téléphoné sëñ bi ndax talaata lay julli ñii ñoo pànk sëñ bi woroowul ak nit ñi pour feeñal boppam déedéet sëriñ bi ci xam-xam la ko teg bu weer bi feeñee bu ñëpp bañee it man ma ànd ak yàlla alhaji Malik loolu la wax ci xilaas zahab te man dama gëm sëriñ su baat xol alhaji Malik dafa ne wa laysa nafun ala hubbin bila amalin wa taabi'an sunnatal muxtaara taxtanimi bëgg naa yonent bi di jooy jaru ko toppal sunnaam rek nga sës rëkk ci moom man sunnay Seydina Muhammad rek laay topp bu ma gisoon weer bi ñëpp na gisuñ ko man danaa woor bu ma gisaatee weer bi moo woori bu ñëpp bañee it ma ànd ak yàlla ren nag kenn mënutoon a ñàkk julli di bokk man maa ko waxoon waaye dañoo déggul wax bi ci université balaa ko njëkk a wax dégguñu galanu wax bi am journal bu ñu tuddee l'observateur da ngeen may dimbale waaye balaa may daanuwaat l'observateur borom daal di bind ne sëriñ bi nee na àddinay jullit yi mun nañoo bokk julli ankay waa Màkka 8 heures lañuy bu ñuy julli juma fekk ñun ñu ngi ci 9 heures kon dañuy wax nañ bàyyi bu suba ñu julli juma waa Màkka bu ñuy julli juma fekk ñoom ñu ngi ci 1 heure di julli juma ñoom dañuy teel a julli juma bu ñuy julli juma ci 1 heure wala 13 heures fekk ñun ñu ngi ci ay 9 heures 9 heures 10 heures 11 heures midi 1 heure ngoog ndax dañu ne dañuy bàyyi bi suba ñu julli juma déedéet ki ko bind yàlla na yàlla fay ko journaliste boobu la yàlla na yàlla defal ko gudd fan doom bu mu jur yàlla na tekki yaa rabbi yàlla na dem ba amal boppam li ma bëggoon a wax mooy ren ñëpp dañuy julli ci benn bés
wallahi billahi tallahi fan laa ko teg laylatul qadr bu ren bi ci la alquran am junni at ñeenti téeméeri at ak juróom fukki at laylatul qadr bu ren bi njëkk ci yonent bi inna anzalna fi laylatul qadr bu njëkk bi alquran wàcc ci laylatul qadr bu ren bi la am 1450 boole ko ci mathématique yow mi jàng algèbre 1450 1 plus 4 5 5 plus 5 10 1 et 0 1 ñëpp 1 boobu dañ ciy am kenn mënu ci woon dara foog ren ñu julli benn bés lii mbiru yàlla la démb dafa dellu soit boppam at bi alquran njëkk a wàcc ñëpp bokkoon topp Seydina Muhammad ren mu am junni at ñeenti téeméer ak juróom fukki at lépp boo ko calculé bu duggante 1 lay doon wahdatul ummatu muhammadiyya fu mu nekk tàmbale ca Canada ay Los Angeles Chicago wàcc ba Mexique wàcc ba Guatemala Costa Rica Honduras Colombie Panama ba sa dëkk bi nu mu tuddati waxal waay Argentine bu ëllëgee nga dégg ñu tuddandoo ko nga ne sama nijaay bi muy wax booba xale laa dama jegoon Argentine fekkee ci tafsir bi yal na yàlla guddal sa fan sa yoon bi ren yàlla bu mu dakkati nga bëri la tabarkal la incha allah ba jaar Dakar benn nga yeggee ci Mogadiscio ca Somalie benn nga yeggee Bagdad ca Irak ñëpp dañoo bokk jullindo ci benn bés bi li ana lu ko dàq am doomi aadama yoo xam ne ay murji fuun ne xas naa sëriñ si nee naa li ma doon xaar ci kilifa yi mooy ñu génn ñu ballu population bi ustaas yi waare ci rajo bi samay doom lañu sikkim bu weex tàll nii ñii waare ci rajo bi samay sët lañu samay doom lañu samay jarbaat lañu ngañ musuma ngañ kenn est-ce que xam ngeen ne sëñ Fallou dagg na ndawal seexal mooman keroog boobu temps avion du dem Makka bato moo doon dem sëriñ bi maamam di Chérif Moulay Hassan Haydara mu dem Makka keroog ba bato bi di ñëw gouverneur général bu France moo taxaw keroog vert jaune rouge amul de keroog bleu blanc rouge moo doon folate ci kaw mi ngi ñëw teeru su ujaaj yi français la du julli waaye mu teew gisoo Senghor dafa doon julli ji dafa doon dem tabaski ak korité ci jumaa ju mag ji Senghor dafa doon dem di fekkee julli ba ñu joxoñ ko pistolet ci la ko bàyyee kon gouverneur général dafa doon dem di fekkee ji julli keroog Sénégal amuloon sibiru Sénégal grippe la amoon sibiru réewu Inde la jóge ujaaju Sénégal yi àndaale ko bato bi di gaare ñii ñu ngi jëm morgue ba di yóbbu ñi dee ci bato bi ñii ñu ngi jëm hôpital di yóbbu ci ambulance ñii ñu ngi taxaw di yëkkati seen loxo naan deewuma keroog ba Chérif Moulay Hassan wàccee moom xaritu Chérif Moulay Hassan la ndax rakkam mooy Cheikh Fanta Madi Haydara bi ngeen di dégg ci liggéey jumaa Tuuba bi waaye keroog boo gisee sëñ ñu kii sëñ Fall waaxu ànd ak sama baay subhanallah daw di song Chérif Moulay Hassan même booy kéefir da nga jooy keroog ñoom ñëpp ñu lëng ko Chérif Moulay Hassan dafa amoon doole lu ko mooy mu daanu ci suuf kii naan ko sama xarit kii naan ko sama maam ñu andi ko wax xi naan ndekk sama yaay yal na yàlla defal ko jàmm awa defal na Chérif ruy kii kon supp bi ay yeel la ma toog ci wetam comme xale bi ndekk Chérif comme naar la dafa bëgg yax di ko muucu yax bale mu bëgg a muucu man boobu laa bëgg a muucu ku koy jël na moom mu njëkk ma ci yax ba ne ko kaw daal di muucu bi sànni ko rek ma def bu xale bi xam nga li ma bëgg a wax xale bu tuuti moom yuuxu rek waaw loolu nag may tudd benn jaayeekaay ndawal ca Grand Dakar ñu ko dee Baye Mbarik Fall moo dàq lakk dibi jamono ju ci Sénégal kilifa yëpp fa lañ doon jëlee dibi boo jógee cinéma Al Akbar ngay dem tali bi jëm bopp noonu
ba léegi ay njabootam ñu ngi foofu may tudd kooku ne dem leen ci Baye Mbari Fall waxam bu neexee mu ne dem leen ci Mbari Fall waay dem leen ci Mbari Fall waay ci saa si am ku ñu naan jong njabootam mi ngi fii Kaolack yàlla na yàlla defal ko jàmm waaw ñu dem li fa nekk lépp ci ndawal bu ñu lakk moom mu jël Baye Mbari ba mu xamee ne sëñ Fallou moo ko jënd lépp mu maye yàlla nañ ko fekkee aljana waaye keroog dagg na ci loxoom daal di ma ko sexal kon buñ ne man dama compte sëriñ si lii ku lii dugg ci dënn mun na compte benn nitu yàlla waaw am na yeneen waaye yooyu dama koy bàyyi ndax lekk ba am na lu ci xewoon waaw ba ñu teggi seen loxo ci benn ci ndawal yi danaa ko waxaat waaw ba ngeen xam ne boo lekkee luy poson sax du la rëy waaye mi ngi ci at amoon min juu'in wa amoon min xawfin secret bi ca ñaari miim yàlla nekk waaye incha allah dinaa leen ko jox ci beneen jotaay dafa bëgg a guddi tuuti ñu ne dama doon xas sëñ si ku am lii ci baay am lii ci sëñ Fallou yéen photo sëñ Fallou ngeen gis waaw mun ngaa ëppale ko ci sëñ Fallou mun na ko ëppale sëñ Fallou dem na ba jël doomam tuddee ko nijaayu sama yaay kon maandu leen waaye nag dem leen li leen di damm du ngeen ko xam maa ngi jéggalu ci waxin bi wolof bi diis na danga gis ku dem ba bëgg a am jàmm rek mu yàqu ci saase téye leen ko lii keleng-keleng ci kaw garabu tàgg bi kadd bi doom bu wow bi la léegi mu daanu béy yi lekk wala xar yi doom bu tooy ba mi ngi ca kaw moom du keleng-keleng ndax deewul yal na yàlla dimbale leen bi jaay sëy na baal naa ñëpp buñ la dama doon xas sëriñ si baal naa ñëpp samay kilifa lañ sëñ Sidi Muxtaar yal na yàlla dolli ko teraanga Ahmadou Tidiane Niass Ahmad Tidiane Seck Ahmad Tidiane Ba Ahmad Tidiane Si ñii ñëpp samay kilifa lañ nangu maa génn ci suuf ak kenn sama baay def ma ne woon kànja bu yàggee ci tool ba doon jiwu déwén dafa làqatu woon ci ron xob yi lu ko mooy kànja bu ne palax njëlbeenu nawet ñu dagg ko def ko maafe boo gisee maa ngi tabax dëkk bi rek fan la ko jëlee du président moo ma jox du ministre moo ma jox du député du ambassadeur du réegu tubaab du tontine lebuma ci benn banque musuma leb ci benn banque boo gisee lii di am borom mun a tal ba léegi di wax kilifa yooyu ci seen ron laa nekk bu ma génnoon ci ron kilifa yooyu léegi ma ne mes na men ten kon dal leen fi ngeen xaj dugg leen foofu ngeen xajul bàyyi leen ko maa ngi leen di ñaanal yàlla na ngeen raw te raw la li ma doon wax ba may gone ba léegi loolu laay wax sama wax musta changé amoon mbaam moom laa doon wax bi am lu passé fukki oto néegu ñax laa doon fanaan loolu laa doon wax ba tey ci ay étage laay fanaan ci kanamu ñaar fukki nit laa doon firi alquran te jumaa jépp fees na kon li ma doon wax ba léegi duma ko bàyyi fal yaqbalu alladina yaqbaluun wal yarfudu alladina yarfuduun ñi ko bëgg nañ ko jël ñi ko bëggul nañ ko bàyyi waxuma ngir gaañ kenn allahu samad samad mooy secret adlu mooy secret samad 104 la adlu 104 la ñoom ñaar boo duggee seen diggante rek da ngay raw te rawle da ngay mucc te muccul ñaari tur yooyu rek ñoo jëlante adlu 104 samadu 104 aaya alquran yépp bu ngoonee ñu ngi ngoonal ci yaasin qalbul quran loolu seydna Muhammad wax bu guddee ñoom ñëpp ñu ngi fanaan ci samadu ñu taxaw ci foofu lam yëlit walam yulat faccul ci kenn faccul ci moom dafa bind rek amul kenn ku fi nekk ku mun a génn ci biir sàkkab yàlla walam yakun law kufuwan ahad yàlla amul kuñ koy gam-gamle Muusa bañ na laa taaxudu sinatun wala nawm yàlla du nelaw ma ne loolu nag de gëm na yaa ma yónni waaye foofu de mënuma ko dégg yàlla jox ko benn nen ne téyel ma ko ba suba bul ko teg de na nga téye nen bi rek ñu dem ba xaaju guddi bët jàpp Muusa mu ne nii rek nen bi daana toj na
bët set yàlla ne ko Moussa na nen ba mu ko yow yàlla tooñ na de mu ne ko li ma la bëggoon a jàngal mooy la taaxudu sinatun wala nawm moom bu mu nelawoon àdduna gi noonu lay mel lépp dafay toj yàqu laa ilaha illa allah walillahi alhamdu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim qul a'udhu bi rabbil falaq falaq 210 nasrun 310 aliyun 110 pour nga mun a am ondulation bu baax foog falaq ngay am nasrun dafa ëpp aliyun dafa néew ifraat tafrit moo tax même boo demee ci hôpital yi buñ tegee appareil boobu ci nit di contrôler ndax mi ngi dund wala dee na ndax mi ngi nokki wala nokkiwul foog ñu utiliser système falaq nga nekk ci digg bu mu dem 310 yi bu mu wàcc 110 yi na jël rek falaq ci la ñu xamee ne kii dina dundaat ñu génne ko dugal ko ci saali defal ko ay soins scanner doole bi muy dóor nit yépp feeñ buti di yeeg mbàq yi kërandoom yi mbaa mbaquus yi res yi dëmbeen yi lépp nit pour nga gis ko ni foog nga jëfandikoo système falaq mooy comme boñi si li ñu naan ligne brisée yéeg ak wàcc bi ci kaw mooy 310 moo tolloog nasrun waaye bi ci suuf moo tolloog aliyun bi ci diggante moo tolloog falaq ci nii la ñuy defee scanner maniw bi jóge ci nit góor gi di jëm ci jigéen bi maa ngi jéggalu maniw bi buy dem yàlla dafa encadré maniw def ko dugal ci ay boyet dara du ko laal maniw buy dem dafay mel ne doomi mboq bu départ dafa di summeeku mbubbam yi ndànk-ndànk ba mbubb buy jeex ba mu des pepp bi li ñu tuddee période de fécondation période de fécondation trompe bi daal di tiim wax leen ko ovule bi waaw da ngeen ko wax de bu ñëwee ba foo fekk summi na mbubbam yëpp mu dugg rek bu duggee mu daal di nekk doom li koy dimbale di summi mbubb yooyu balaa muy yegg mooy falaq maniw bi bu déparé ci waay yàllay góor dégg ngeen wolof bi ay yéen tamit maniw bu déparé ci waay ñaari waay yooru góor moom mun na defar ay millions ci ay wallax njaan ay millions góor mun na am ay millions yi doom waaye jigéen tam mun na am juróom-ñetti téeméeri doom ndax colonne vertébrale bi dafa am benn pax bu ci nekk mu am liquide bu mel ni ñandaxit moo tax suñu yaay yi bu ñu amee doom bu ñu sangee liir bi ba diw ko ñu juutal bopp bi tànk yi dem ci kaw ñu koy yëlëb ngir loolu wàcc bu wàccul waaw dégg ngeen wolof bi foofu laa ci mën a yem waaw bu wàccul ay ovule du ñu mën a am moo tax bu maniw déparé ci awra góor gi jéem ci awray jigéen bi buy summi ay mbubbam yooyu pour mën a dugg ci biir neenu jigéen bi du ñàkk jom de damay jàngale rek li koy mboq ni muy demee ngay dindi xobi mboq yi ba mu des doomi mboq bi nga soog ko weer def ko jiw moom falaq mooy summi mbubb maniw góogale ba mu yegg mu daal na carax dugg mu doon x wala mu doon y wala ñaari x wala ñaari y wala x ak y mu doon ay seex ñaari góor wala ñaari jigéen wala góor ak jigéen maniw bi mun na yegg sa fekk maniw bu gaañu la bu doom boobu juddoo rek moom tam dafay am même laago boobu maniw bu doon soox bu doom ba juddoo rek dafay soox maniw ba dafa pattoon bu doom ba juddoo dafay patt dégg nañ ko xulaasu bil falaq yow yàlla mi moom falaq boobale doole boo puissance boobale système onde magnétique boobale onde électromagnétique boobu nga xam ne kenn du ko ne defal kun fayakunu moo koy defloo doole bi nga def ci falaq maa ngi lay muslimin sharri ma xalaq
yéeg yomb na de waaye des ci kaw moo jafeñ dem yomb na waaye delsi moo jafeñ sumb yomb na waaye fegal moo jafeñ naal yomb na waaye setal moo jafeñ kon yow yàlla lépp lu ñuy yàqal suñu avenir ñu doon dox ba mënatuñoo dox ñu doon yéeg ba mënatuñoo yéeg ñu doon sumb ba mënatuñoo sumb nga musal ci loolu la boñ bu ñu nar a ree yàlla bu mu sax ci gémmiñ wa min sari ñoo ngi musul ci yow yàlla xaasiqin ida waqab mooy da ngay gis ay jant ay biddi yu tàkk ay ñaari million ngi at est-ce que xam ngeen ne boo booleen suuf si yëpp océan Atlantique bi jaar Dakar géej googu océan Pacifique bi jaar Amérique océan Indien bi jaar Inde glacial Antarctique glacial Arctique pôle nord pôle sud nga boole continent yëpp Amérique du nord Amérique du sud Amérique centrale Europe Asie Afrique Océanie yëpp boo boolee nga xaaj jant bi 1,3 million fois suuf si benn la foofu subhaana zil mulki wal malakut yàlla rek mooy yàlla te jant bi ni ci suuf si gënee tuuti jant bi noonu la gënee tuuti ci yeneen système te jant bi mu ngi tàkk nanga bi million ngi at carburant boobu kan moo ko ci def borom falak da ngay gis nag yenn temps biddiw bi dafay fay mel ni ruy wala mel ni fonde wala mel ni laax bu ñuy togg muy potti fu mu laal ci àddina bi dafay jeex takk lu tuuti lu mel ni bon ni puso bu laalan suuf si dëkk yooyu yëpp dafay lakk gis leen Californie ci Amérique at bu nekk dafay lakk te kenn du xam lu koy lakk mun na def semaine ñu koy fay te du fay en place baam yi mu yore rëdd bi jaar ci kawam moo tax at bu nekk mu lakk wala diggante France ak Espagne wala fële ca Grèce ay élément mooy tax muy nekk loolu bu laaloon suuf si ñun ñëpp kenn du ne woy dañuy bokk dee rek mooy diggante planète bi ñu tuddee Jupiter kii ak planète Mars boo paasee suuf si yaa ngi ñëw ci planète Mars nga jóge foofu doxaat ay téeméeri million kilomètres nga yeggaat ci Jupiter ren la fa appareil soog a wàcc daw na juróomi téeméeri million kilomètres mu soog a wàcc ren nit day jombul dara law allaqal insaanu himmatahu aw himmahu maa waral arshana lahu nit bu jëloon yitteem mu teg ko ci gannaaw arash dana fa yegg nit lu mu bëgg yàlla defal ko avion di naaw ay ñeent at ba jëm juróomi at loolu di soog a wàcc ci kaw planète boobu ñu tuddee Miriix ki kon Mustari muy Jupiter diggante planète Mars ak Jupiter li fa nekk ci ay millions yi doj yoo xam ne passé nañu seen large ay juróomi téeméeri kilomètres Dakar Tamba motul juróomi téeméeri kilomètres kon bu wàccoon ci kaw suuf Sénégal yàlla tere kenn du onk dañuy bokk dee rek kon min sharri gaasiqin loolu di potal isa waqaw bu demee bay potti nga musuñ ci yow yàlla mafhum wa min sharri nafaasaati fil uqad mooy saar bi wutu ko dafa sonn nit la saay sigi doon ñoo nga ci sa fànn de moom na maa ngi koy gërëm ba ma amagul même mbaam bu may yéeg kii moo doon jóge RTS bu Kaolack di jël sama wax nee nañ bu ñuy rëbb janax bu njëkk a tudd rek bu njëkk a génn moo tudd janax bu génn dañu ne beneen a ngi dafa doon jël oto wàcc fii ci télé bi ñëw jël sama kàddu dem teg ko musta dagg fenn ci sama kàddu déedéet menacé nañ ko nu nekk waaye daf koy teg rek sama benn cassette bi ma defoon muñ cassette boobu dafa tàngoon cassette boobu rek lañu sàcc ci ginnaawam moo tax cassette boobu kenn amu ko xanaa ñi ko enregistré moom koy teg am na cassette muñ bi am na nga ko seet waaye bande teg la ñu wax la discothèque bande teg waaye demul foog nga seet ko boobu daal laa gisul
dégguma ko ci kenn. waaw yal na yàlla fay la. passé na ay fukki cachette di dem. kon bu jëlaatee micro bi rek daf may lancé waat daf may fàttale ko sama démb te boo fàttee sa démb rek sa jëmuwaay réer la. saar bii dañoo njabaroon Seydina Muhammad dañoo dem ci benn yahud nekkoon na njabar Seydina Muhammad ñu nekkoon nañu andi ay kawaram fam doon peñe woo ñu dem fekk fa peñe yu damm moo tax lislaam terel peñe yu damm ñu far ay dogati karawam andi ko ñu dem dagg benn kawaru tàndorma benn garabu tàndorma dindi ñuuxit ba def ko comme estati jël kawaru yonante yi def ko ca ay xale yi jigéen yi soog gis aaday jigéen ñu jël seen règle def ko ci estati boobu xam nga lii tilim la seytaan tilim la bëgg ñu di ko jat ba yonante fi mu tollu kër ga mu daal di tàmbali di xëm njabar dëgg la de man maa gis benn waay xanaa suñu mbokk Mali yi jéggal ñu aba yaa fama doobe aba dugudolo ba fay tigo aba kayi maradola antumba lakal Ousmane Samake dafa am benn góor bu ma seeti woon waaye boo ñëwee ne ko diw laa bëgg mu de tudd naa dëkk bi waaw tudd naa dëkk bi de waaye ku dem waa ji dundatul balaa kenn di dem foofu waaye boo demee ne ko diw damaa bëgg mu dee mu ngi yore benn béjjénu dinosaures la mooy jur boobu nga xam ne benn béjjén la daf koy jat dóor ci suuf yëkkati ko nga gis dara tuuru mu ne demal dee na da ngay toog ay fan rek nga dégg accident nañ ci oto fekk oto lañ ko booleel wala nga dégg nag ba mbëkk na ko mu dee ndeke nag lañ ko booleel nga dégg na daanoo ca teen bi dee na ndeke teen lañ ko booleel njabar baaxul de baaxul moo tax na ngeen di boole ñett saar yi amul kaaf nit ki boo demee bay rey rek kaafir nga te kaafir kaa lay tàmbale te ñett saar yi amuñu kaaf mooy mooy wal asri mooy li ilaafi qurayshin mooy xuloosul falaqi amuñu kaa balaa ngay wàcc salal nga jàng ko boo yéegaat nga jàng ko njabarkat da nga ci mucc de waaw ay korte ay borom sunguf ay borom reen am na beneen façon dinaa ko leeral ci yeneen jotaay ndax bëgg naa ngeen raw te raw la xale yooyu wa min shari maa ngi muslu nafasaati ñay ëf ñay wal ñay jat fil uqadi ci pas-pas yooyu woñ bu weex woñ bu xonq woñ bu ñuul am benn tubaab dafa bind lettre fan yi ngir baat bi mu ne baat bi jigéen la pourquoi l'islam di askanal njabar ci jigéen bàyyi góor mu ne l'islam joxul jigéen gëdd na ngeen dugg ci machine yi ngeen di seet ngeen mën a défendre l'islam njabar 75% bu nekk jigéen yee koy def góor ñi ñooy 25%. foo gis pettaawkat jigéen nga fay fekk li ëpp bokk na fase sama wujj bi sama doomi wujj bi moo jël première ren déwén na jël ndaare yaa ngi wicc rek ci kër gi bàyyi ba ñëpp tëdd nga ñëw sa buntu wujj yaa ngi koy gas pour suul fa dara bu génne rek mu sànni ay sërëm lan la gis jinne kër gi yaa ko àndi na fasaat fi luqat ñoom tubaab yi kay ñoo tollalewul jigéen ak góor lu tax ñu def basket masculin basket féminin lu tax ñu def handball masculin handball féminin volleyball noonu daw bi ñuy daw ci jeux olympiques yi javelot disque 100 mètres 1000 mètres yi lu tax góor ñi fi jigéen ñi fi lancer marteau mi ngi may dimbali ilaa bëgg ma yow tamit dee leen def noonu bés bu sa góor gi demee nga naa ba mu ñëwee bu foofu man maa ne marteau sama baat la lii daf may soulager ci bàmmeel bi may tëdd waaw ndax danaa ko dégg bañ a ko dégg dana ko dégg de waaw danaa ko dégg de insha allah taala ñoom ñëpp danañ ko dégg képp ku dund ci yàlla ba dee ci yàlla yàlla dafa lay jox sa njaboot noonu lañ mel sa gannaaw ngir bëggal la moo tax na ngeen di def lu baax pour suñu nit ñi nekk aljana gën a bëgg bàyyi leen lu bon balaa suñu nit ñi nekk bàmmeel di gën a am souci
mbokk yi ba ñuy daw di rawante ñetti médaille yëpp jigéen a ko jël médaille or médaille d'argent médaille bronze. naka dafa am ku ñëw ci Seydina Muhammad ne ko teraanga yi ma yore kan moo ci gën a yeey mu ne ko sa yaay mu ne ko topp kan mu ne ko sa yaay topp kan sa yaay topp kan mu soog a sa baay kon médaille bu njëkk ba di argent yaay ak di or yaay moo ko jël médaille ñaareel ba di argent yaay moo ko jël médaille ñetteel ba di bronze yaay ko jël ban la bàyyi jël mooy ndaare mun dégg nañ ko ñetti médailles yi jiitu yëpp jigéen lañ ko jox kan moo gën a yell ci teraanga sa yaay topp ka yaay bi jël na argent bi kii kon or bi topp kan sa yaay jël na argent bi topp kan sa yaay kon jël na bronze bi góor lu mu am mooy 4e position kon l'islam musta gannaawal jigéen l'islam kay moo décoloniser jigéen yi métti yëpp ñu naan l'islam a ko teg jigéen interprétation bu métti la waaye l'islam musta gannaawal jigéen wa min shari ñoo ngi muslu xaasidin ci aji añaan isa xasada bu demee bay kañ-kañi kañ-kañi kañaan kañ ci kañeet benn ci baaxul de aw ma ko bu mu ko am kooku mooy kañaan nekkuma ko bu mu ko nekk kañ-kañi fi mu jëm mënuma fa jëm yàlla bu mu yegg li mu sumb di ko naal mënuma ko yàlla bu mu set kañ ci kañeen nag bu mu ko am ku ko bëgg a jox yàlla boo am ab bii nag foo jox yow doo ko jox ki ko bëgg a jox nga ne kooku bu mu ko jox lii nag mooy lan baaxul de moo tax yoon ci yàlla Muhammad mu ne alxasuudu lan yasuuda ku añaan du musa nekk sang mukk sëtam daal di ko firi mooy sultaanu salaatinul awliya Cheikh Abdul Qadir Jilani mu ne wa insaada lan yaduuma aji añaan du nekk sang de Cheikh tekki ne bu nekkee sang yi du ca yàgg mooy béy bi ñu bëggoon a rendi paaka bi réer xam nga béy bu buggee tëdd dafay kis ki ba ci kanam mu soog a tëdd muy kesaatu na ba paaka ba feeñ ku ko rey moo rey boppam waaye wax leen moo rey boppam waaye jërëjëf maa ngi jégalu ci waay déglu yi foog ngeen wàccaat ma mun a yéeg ak yéen pédagogie la ngeen ree tuuti déchargé wu laa ilaha illallah wa lillahi alhamdu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas qul waxal qul jottalil xóot leeralal a'udhu maa ngi wéeru a'udhu maa ngi wut musluwaay a'udhu maa ngi wut muccuwaay a'udhu maa ngi wut rawuwaay a'udhu maa ngi wut ak tekki a'udhu maa ngi wut jëriñ sama papa ak sama yaay a'udhu maa ngi bugg ma wér ci sama jàngoro bi a'udhu maa ngi ñaan yàlla sama tool bi yàlla na ñor ba ñu muuroo ko bi rabbin naasi yàlla bi jël ci sañ-sañam bind nit ku xonq naasi bu njëkk bi mooy nit ñu xees ñi naasi bu njëkk bi mooy nit ñu xonq ñi maliki naasi ki jël ci mën-mënam mu bind waay tikk yi tikk mooy ku jóge ci xonq te yeggoo ci ñuul wala nga jóge ci ñuul te yeggoo ci xonq mooy tikk ilaahi naasi yàlla mi jël ci mën-mënam mu def ñi ñu ñuul kukk boo xeesaloo nit ëllëg nga dellu pinti panta rek moo bind ñu xonq yi rabbin naasi malikin naasi ci coobereem ak nommeel la moo bind waay tikk yi ci sañ-sañam moo bind waay ñuul li kon kenn bonul ségrégation bi apartheid bi racisme bi l'islam bëgg ko kii pël la kii séeréer la kii bambara la
kii wolof la kii muusi la kii hawsa la kii arab la déedéet bi rabbin naasi kamu xonqloo malikin naasi kamu tikkaloo ilaahin naasi kamu ñuulloo kullukum min aadama wa aadama min turaabin laa fadla li arabiyin ala ajamiin wala li abyada ala aswada illa bi taqwa yéen ñépp ci aadama ngeen bawoo aadama ci suuf si la bawoo arab gënul làkk gënul arab ku weex gënul ku ñuul gënul ku weex li ngay génnee sa morom booy sang doo ko summi mooy sa jikko inna akramakum indallahi atqaakum l'islam moo njëkk a wut solution boobale seet leen ñu muntoon a bokk benn dëkk ñuy fanaan benn lal abubakar siddiq arab la qurayshi la marzumi la tamimi la bakri la kii mooy garme kooku bokk ak bilaal africain éthiopien ñu tuddee leen habasha ñu lakk ba xëm lii lay tekk habasha ku lakk ba xëm te dañoo téyewoon baayam jaam muy rabaax jaay ko ñu ne jaam la umayta bun xalaf di ko tëral ci naaj bi di teg xeer ci dënnam du mun a allah ahadun mu naan ahadun moo tax sama mbokk tijaan yi déggoon naa wala boog am na ñuy baatal naan allah bi ñu yor ne mubtada bu amul xabar la ahankay amoon na xabar ba ca bilaal Cheikh Ahmad Tidiane Chérif subhanallah saahibul qutbanatul uzma wallahi am na ko jóge woon Tunisie di ko seet si ca Faas ba mu ko séenee rek mu jóg dugg ci néeg bi toog lu yàgg mu soog a génn mu ne ko du xeeb la de du doyadi la de waaye sa sëriñ bi nga bàyyee ca Tunisie moo faatu woon te dafa dénkaane woon naa ko jullee moom laa jullee ji woon kon cheikh mooy kan cheikhu Tijaani mooy kan saahibul qutbanatul uzma ki nga xam ne nee na képp ku sellal sama yoon bi même boo dool waliw ci àddina bi boo demee ba sa bakkan di génn ñu roof la pikiru wilaaya sant yàlla ba ñu bokkee ci njabootam ndax moom setu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani la Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ñeent fukki doom ak juróom-ñeent la am 49 22 yépp jigéen lañu 27 yi ñooy ay góor ñépp moo leen suul ba mu des 13 fukk ak ñett jigéen yépp moo leen suul ba mu des Samsul Huda mooy caatam maa ngi jéggalu mooy ki jur suñu maam lii musuma ko wax ci ne fàng ni du jaayu déedéet damay leeral rek Samsul Huda boobu mooy kilifa yi Muhammad Fatha bun Abdul Wahid mooy maamu Abul Abbas Ahmed bun Muhammad bun Muxtaar as-Salimi Tijaani moo tax bu ñuy féewale nitu yàlla yi wallahi ñu ngi massacrer seen bopp man gis naa photo Baye mi ngi taxaw Bagdad ci bàmmeelu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani photo baa ngi nii ba léegi sama kër fii kii bañeel dugg na foofale gis naa sëñ Fàllu mi ngi lëngoog Baye ci photo mbañeel mi ngi foofu kon bàyyi leen nitu yàlla yi xale yi na ngeen moytu bu leen féewale bu ngeen ko defee seen aajo du faju de na ngeen bëgg ñépp kii murid la kii tijaan la kii ceneba la kii Medina Gunaas la kii ñaseen la kii taal la lu ci seen yoon wirdu boo tey sëñ Tuubaa nee na ca Masaalikul Jinaan wirdu boo tey mu yóbbu la ci yàlla dégg nañ kàddu gi l'islam dafa te Aboubacar Bilal Suhaybu Ruumi moom tubaab la c'est un romain Salman Farisi moom perse la ñett nit ñu bokkul xeet askan waaso giit ñuy bokk di fanaan ci benn néeg bu ñu àndee lekk ñu ne Aboubacar raxasul yaay sang bi mu ne man abadan
yow kay yaay raxasu yow tubaab bi yow mi jóge ci réew yi sedd yi déedéet Salman na raxasu déedéet Bilal na raxasu balaa mu ne déedéet loxoom yu ñuul yooyu ñu dugal ko ci ndox mi raxas ko ñu lekk Aboubacar bu suuree ak bu suurul yëpp mu jóge daal di naan ndox mi kuy naan raxasitu ay nit Aboubacar kon kii amal na solution ba julli di duñu xeej kii nit ku ñuul yi kenn du leen xeeb ki Cheikh Ibrahima doon jujju Cheikh Ibrahima ki mu doon tudd ki yonent bi joxoñ na ko anta ummatun yow kenn askan nga ta'ish wahdak wa tamuutu wahdak wa tubas wahdak yow kenn ca la nga nekk kenn du la ca fekk sa pas-pas bii daf koy neexal ci xorom bi la bokk sama gaa yi ree na ma dolliwaat ñu waaw yal na yàlla fay leen dama bëgg ndax da ngeen di dégg ay rumeur naan sëñ bi dafa feebar ba dañ koy yëkkati dañ koy toogal léegi nag bu may fooy ak yéen ku dem xam ne sëñ bi pikki ni jotu ko ay nit la rek seen yéene lañ ma xellil waaye yàlla du reyal kenn noonam déedéet maa ngi ni dara waaye jéggal naa leen du ci dara mooy li Cheikh Ba ma doon wax ñooñu di def ay tabala wallahi tabala amul ci qaadiriya déedéet man Bagdad laa nekkoon fi Cheikh Abdou Qadir Jilani tëdd maa ko doon fomp ndëppal la woon ba ñu demee ba ci at yi ma fa nekk lañ di ndëppal googu ñu defal ko kenn ci ay nijaay mooy imam Junayd ñu defal ko yëkkati ko boobu ñu yëkkati ñu dindiwaat ko defal ko taawam Abdul Wahab ak Abdul Aziz ñu ngi tudd ca Aqata ñetteel bi nag mooy ca 1988 suma xaalis yi papa mi ngi ci yàlla na yàlla yërëm ko xaalis boobu ci lañ ko yóbbee Pakistan fa muy tëdd ñu def ko grillage ay barrières yoo xam ne ay xaalis ak ay lu nekk mi ngi ci mooy fi mu tëdd léegi kon Bagdad kenn dama koo xam déedéet Bagdad dama koo xam ndënd am na fa Kaolack du ndënd am na fa te ñaseen a ngi foofu waaye ñaseen amul ndënd de waaye fa ñu moomul ndënd mi ngi fa boo demee Tiwaawoon am na ndënd waaye fi Alhaji Malick moom amul ndënd de boo demee Touba far amul ndënd de demal Xalawaar dëkk Cheikh Omar Fouti amul ndënd demal Madina Gunaas waaye nag fa ñu moomul am na ndënd Bagdad Irak dëkk la comme Sénégal booy tëggal waaye lii jéeli la jéelaane amul ndënd du Falluja Anbar Ramadi Miqdadiya Hurriya Khalidiya Karkuk Tikrit Mawsil Ninawa Arbil Samara Jalo damay compter dëkk Irak yëpp gisuma fenn ñu naan ñii di tëgg nii waa Cheikh Abdou Qadir Jilani gis naa ndënd nag kon dajale ay nit dem ci ay réew andi ñu mel ni yow te nekk foofale di daje ci ay grand théâtre naan lii mooy Mihrajan yaa salaam festival salaam kooku du salaam déedéet salaam mooy luy teg doomu aadama ci siraatul mustaqim salaam mooy luy liggéeyloo julli di ba duñu yalwaan salaam mooy nga fay safara bi nekk ci Syrie salaam mooy nga fay safara ba ca Yemen salaam mooy nga fay safara ba ca Somalie salaam mooy nga fay safara ba ca Myanmar ca Birmanie salaam mooy nga fay safara ba ca Afghanistan salaam waaye lii moom li ñu naan sëriñ bëgg daganal rek am na ko ma naan sëñ bi boobu maa ngi soog a ñib si am na mbooloo yu ñu dee baxa iyun ñu ñëw fi ne dañ may financer ay millions pour ma doon seen représentant fii booba aw ma dara waaye yàlla dimbale ma ne alal bi yóbbu leen ko ñoom bu fekkee ñaari góor amoo xaalis boo takkee ndaw si ngeen dajale can bi ngeen jël benn jigéen kenn ku nekk di ko jabaroo bu kii fanaana moom tey kii fanaana moom ëllëg ban diina la seen jàkka bi gën a rëy mi ngi Chicago ci États-Unis seen beneen jàkka bi gën a rëy mi ngi ci Sydney fan la
jërë ngeen jëf Australie ca yoonu Nouvelle-Zélande ca boori Nouvelle-Guinée wala ca boori Calédonie ci ginnaaw Indonésie waaw dama fa dem de mooy dafa am benn biddiw bu war na jaar ci wetu suuf si ñu ko tuddee mu zannab xaali mooy li tubaab naan comète COMET comète moom dafay am geen mel ni oto bu sànni faar ñu ko tuddee mu zannab xaali par juróom-ñaar fukki at ak juróom-benn bu nekk dafay jaar ci wetu suuf si bu demee balaa muy jaaraat ci wetu suuf si juróom-ñaar fukki at ak juróom-benn te fi mu doon jaar mooy ci kaw Australie ma tukki dem foofu ma mun koo gis. waaw nga toog na sëñ bi talaata lay dog de du ma mos a dog talaata ndax tegu ma ko sama bakkan ci xam-xam laa ko teg bu ma gisoon ne talaata la kenn du ma ci njëkk waaye yàlla moo ma won ne du talaata àllarba weer ñett a koy gis te bu ngeen génn te ngeen sëñ bi waxaat na lu rëy commission bi man mënu ma leen gëm maak ñoom ñoo jàngandoo xamante nañ wallahi ñett moo mën a gis weer nga am baatin nekk sa biir yow nekk sa biir ne di ko gis te ñi ko yàlla may du ñu wax sëñ Sidi Muxtaar du wax déedéet amul jotam moom mi ngi ci yàlla rek di ram ummatu Muhammad Cheikh Ahmad Tidiane Niass amul jot moom nit ñi ñu ko wër rek muy génnee alal di leen joxe ordonnance mu joxe ceet mu joxe kooku amul jot Cheikh Ahmad Tidiane Sy amul jot te ñii ñooy borom baatin yi nga nekk ci biir néeg bi gis weer bi baatin moo koy gis man tooñu ma dama jàng ak ñoom benn daara bu eboo ñu tontu ma ak luñ ma wax man la naa ko waaye yéen na ngeen gindee ko rek buñ ma doon saaga ci rajo bi it yéen na ngeen xam siraatul mustaqim doy na ma baatin mun na gis weer yaa ngi ci biir néeg bi yàlla woon la ko walla boog nga am ay jumtukaay observatoire yu mag yi nga am ay jumtukaay te lii météo moo ko yore Sénégal yëpp kenn amul loolu appareil yooyu kan moo dem sa kër sëriñ ba gis appareil yooyu di gis weer amu fa dafa cher c'est des millions ay millions la gisoo weer baa ngi dellu si moom ak jant bi le 23 septembre lay yegg ci équateur te équateur moo jaar ci kaw Gabon Guinée équatoriale ay am na yeneen ñaari dëkk yu nekk ci biir géej gi kooku ne du ma leen ko wax bu lu ngeen neexal ma ci wetu Guinée équatoriale am na ñaari dun yu fa nekk ñaari île dañoo boole def benn réew ligne bi jaar na ci kawam déedéet Pointe Noire déedéet yéen ñëpp xamu leen ko astaghfirullah benn baa ngi du Sao Tomé beneen bi Principe ci biir géej gi la nekk ci golfe Guinée rëdd boobu ci kawam la jaar weer baa ngi fay jaar ak jant bi le 23 septembre bii di ñëw ndax mi ngi jóge le 21 juin la jóge ci kaw Maroc fi ñu tuddee tropique du Cancer ñett yi rek moo gën a gis weer bi te ñett yooyu nag ñun ñoo jàngandoo de yëguma loolu ci ñoom de kon na bu ñu ŋàññee nañu ŋàññ waaye ummatu Muhammad bi toog bu ma leen wor mukk bu ma leen jàmb mukk bu ma leen nax mukk bu ma topp sama nafsu di leen wax loo xam ne du dëgg jàmm leer na seetal fan yi ci Amérique alkaati yi ñu ngi rey nit ku ñuul yi nit ku ñu ngi rey alkaati yi moom ki Cheikh Ibrahima doon tudd balaa muy dugg ci balaa muy xolam di toj ba mu nekk sufiyanke dugg na ci lislaam waaye nekkagul sufiyanke di Abu Zar al-Ghifari turam dëgg-dëgg mooy Jundub bun Janaada dafa dóor benn jaamam ku ñuul law mu dóor ko ci dënnam ne ko yab na sawda yow doomu jigéen bu ñuul bi yonent bi keroog dóore na kurpañ yonent bi kuntaaba mooy li yonent bi dafa am doole daf ko kuntaaba rek waa ji daal sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko innaka imruun fii ka jaahiliya atu ayiruhu bi lawni ummihi yow da ngaa réer ba tey yaa ngi nekk jaahil da nga koy ayibaal ngir couleur yaayam demal fële seetal ni yonent bi défendre nit ku ñuul
mu toog ca Medina mu ne bu ngeen demee Égypte na ngeen fàttaleku de sama maam Haajara nit ku ñuul la de sama maam Ibrahima moo ko takkoon mu jël ko Ismaayil ñu bokk tabax Kaaba bi moom ci boppam Firawna mu xaw xis may ko Maariya al-Qibtiya mu am ci Ibrahima dafa ñuuloon kon l'islam dafa teel a amal solution apartheid tey boo demee Amérique ci Dallas ñu ngi manifester boo ñëwee ci Washington ñu ngi manifester pourquoi reyante di am ci seen diggante yàlla bu moom suñu suuf yi yaa rabbi wa min sharri nafasaati wa min sharri alwaswasil xannaas seytaane bi nga xam ne fu nit ñi amee stabilité mu daal leen andil déstabilité yooyu yàlla nga dox suñu diggante ak moom mooy seytaane yi niroog ay xarit foofu ngeen bàyyi fa xel de am na ku lay naan ndax sa nag yi feeñ nañu nga ne feeñ nañu fekk li mu bëggoon a dégg mooy gétt bi yëpp dee na àll lii dafa am àll sa soxna si fayoon ñëw na nga ne ñëw na fekk li mu bëggoon mooy ba mu fayee dee na foofu sa doom bi mbaa résultat yi feeñ na nga ne feeñ na kay at mi na nga ne at mi na foofa na daanu du musa daanu mukk am na ñoo xam ne lu mbooloo rëy buñ ca duggee dañ leen di teqale dañuy fekk bàyyi nañ seen kër lu gën a forox toll ñu teg seen làmmiñ ci beneen kër yow sa jëkkër lii la lay def ñu ngi koy def loo xam ne bu ñu ko tegee mbaam mu dee ndeysaan yërmaande la ci moom ni mu déggee sama dënn di xiiree mu daal di bind mu ne ñàkk naan ndox dafay wowal res dafay andi cancer sax kon andil ma naan moom moo ko wax de yërmaande la mooy sama doom bi nekk Égypte ngeen ñaanal ko yàlla ana sa xarit bi Barham ana Barham ñëw na bi tey jërëjëf yal na yàlla fay la gis naa bitim réew ni nga taxawoo sama njaboot tawatuñ dara ci université yal na yàlla fay la bi tey waaw ñoom ñëpp ñu ngi université tey jii sa taxawaay ci la bokk yal na yàlla fay la yàlla bu yàlla tas sa yaakaar boo demee Madina nga nuyul ma xalifa bi nuyul ma mboolem xadaraal ibrahimiya yal nañu raw yaa rabbi allah lu fa juddu yal na doon waliw jërëjëf kon ma naan ñaata guux xam sa cheikh doo na bëgg de wax na ko ni sëñ maa ngi tooyal putam jërëjëfate ngeen moytu xeetu seytaane yooyu yow de boo ma joxoon taxi bi fii yoon gis nga ndox mi bu jeexul boo jógee rek nga am problème ndox mi jeexul boo jógee rek ñu jël ko sa loxo waaw waaw boo man sa taxi bi boo ma ko joxoon man nu mun naa verser lu ëpp waa ji sa journaliste yi boo ko dàqoon man mun naa liggéeyal saa nga fay ma sa technicien bi sa animateur bi seytaane yi min zaril waswasil xannaas yàlla nañ ci yàlla musal mi ngi ree ba ñu weex na de waaye ronam deret moo fa ne mi ngi lay reeyal waaye bu doon sagoom la nga gën a dee nga bu yàgg waaye yàlla du reeyal kenn noonu allazi ba nga xam ne yu was fisu dana jax-jaral fii suduri naasi boobu mooy ñuy fàtte dellu leen ci alquran daa i dañoo dagg yaaba daa i yow ma yadu daa i yaa ngi koy fàttaleku daa i waaw dañoo dagg yaaba daa iyu waaw waaw jaa al fata ra'aytul fata maratu bil fata jaa fatan ra'aytu fatan maratu bi fatan jaa al qaadi maratu bil qaadi ra'aytul qaadiya jaa qaadin maratu bi qaadin ra'aytu qaadiyan yéen ma ci mujj de ana Omar
jërëjëf yal na yàlla fay leen naasi boobu mooy kuy fàtte boo fàttee yàlla rek dootoo amati jàmm seytaane daf lay sóobu moo tax booy tëdd na nga tëddaal ak njàpp seytaane du mun ci wala minal jinnati wan naasi kon alquran bi mu ngi noonu sës na Faatiha laay baamu Faatiha nag tey ci làkk laa koy wax de waaw dafa am ku ne ma rajo Mali yëpp ñu ngi soxla sa kàddu waaye yow ci olof rek ngay wax ba bu yàggul benn télé bu ñu tuddee Sirfula TV ñu yónni ay nit ne foog sama benn am di jaamu ne foog ñu yóbbu sama kàddu ci télé yi nekk Mali te nag làkk bi nga xam ne ngay muusi ngay Samoro ngay bambara ñëpp ci la ñuy wax muy julakan may leen ma tey ma firi Faatiha ci làkk boobu waay dina métti nag de waaw ngeen baal ma rek ma def Faatiha foofu du ma ci xóot dama ciy jaar ngir sagal leen parce que dañoo ñëw jóge Mali ñii Burkina ñii Niger ñii Nigeria ñii Guinée Bissau Guinée Conakry Liberia aywa wotuma awba lame non fillay romna awba ɗo awa siyawere kon ni ko kiba bamanan kan fo e ba duulen fo de a duulen yere gen baña tiit awa bismillahi wullane ala tokoy bismillahi ñan dulon ala dabana daban o de kamankun safela bismillahi o tomini o de gundo be gundoy ala do fo la ka pere ni ala ka dafa be bora ni fara joba fay big bang arabu kama al infijarul azam o de wal fajri ngulane ala e masangala nge bismillah ngulane ala e tasi masa bismillah ngulane ala e rahmani alam yadna e pempelike ma sitabo na ya bo ma sita pempe duniya nema tigi rahim lahara nema tigi rahmani gundo dalen kenaka rahimi gundo dogole rahmani alime foloye rahim alime laban alhamdulillah tanusi ramanani abani alay hamdal qadim lil qadim hamdal qadim lil hadith hamdal hadith lil qadim hamdal hadith lil hadith tanut sigiromanani alama demba mindo ata mindo min bora alala ka sigin alala min bora alala ka ta dafena min bora dafena kana alala min bora dafena ni nyonche abele jile maklen fanga fenklen fanga de wali allah rabbul alamin dafeon tigi الرحمن الرحيم دبني يلنتجي الرحمن الرحيم سميان كلماتجي الرحمن الرحيم فبندان سميا دوناتجي الرحمن الرحيم غيرن كنباتجي الرحمن الرحيم فلان لبان روتجي الرحمن الرحيم ما تلنون ما دولونتجي مالك يوم الدين جودون كامبا كلن دبولو يا الله تعالى نيكو او دو نيكو اي الادو نيكو كن la yakun atana fadu niko la yakun kunta na fadu tugni ke abake kana ke atake itu gra fen ko ni alate la ha jodo ino baje safakelena abajo tasuma kono ala kan kis iyyaka na'budu ambe do na batul ante foy batna make ala yen so gundo do be bari soko ambate me fossere wode waka yaylu gundo be ne allahu ya bi woroni worode muhammad ya bi konon tun filade ni yu fa nyonga abake kemere ane bi du ni segi wode bada ke iyyaka na'budu ya gusido ala bi me wa iyyaka nasta'inu boyrota demena namaka allah ta'ala ifa yi deme bi sinati deme ibayi deme bi sinati deme ni boloko ne du yu deme ita fode wotume ala ihdina ikangenge as-sirata sirala al-mustaqima mimma choy sirata no siraye alladhina minhum yadu an'amta alayhim ya ni'ma jiguka abubakar omar usman ali abul abbas ahmad bin muhammad bin mukhtar as-salim tijani ghayr al-maghdubi idimna minhum ko no yahudaw da jiko ta wala dalina kumate isangara minhum ko no nazara da jikota ikanol kisi minhum sirite gelembe
ne mamulo baliuye minu ya mat sami baluye ikan kisi wolula maw mata malo maw mata same sutota maw mala ikado to silama ala kirako al hayaw kulluhu khair aw same ya ko na be herade iza lam tastahi fafal ma shi'ta ni masamatu min kadi o amin ala ka duwa labe woto ma baden ko on fediw minu bora malila minu bora burkina faso minu bora niger minu bora nigeria togo ani benin minu bora ghana minu bora